di ziar suñu mbokku taalibe yi nga xamante ni tey di suñuy mbokk kilifa ci yàlla di defaree ci yàlla te ñu fekk leen fi te mu mën cee jiital suñu sang suñu xarit Cheikh Chérif Mbodj Baye Ndiaga yaa Kura yaa May soxna Khady Thiam maa ngi koy gis yaa Absaak ñoom seen ñëpp rek daal ñu ngi leen di siyaar Baye Thier borom sikar si tabarkalla ñuy nuyu waa barab bii ñu fi fekk muy waa koñ bi ak mbokk yi ak dëkkandoo yi imam yi chef de quartier ak ñi fi yàlla jiital waaye tamit di beral nuyoo suñu sët ci yàlla muy Cheikh Muntaxa mi nga xamante ni wax dëgg yàlla daaw ci waxtu wi ci waxtaan wii la ko suñu borom boole ci njabootuk Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru waaye nag mu doonoon lu yàgg ci moom ci yàgg déglu waxtaanu njabootuk Cheikh Moussa ci télé yi ci internet gi ba mu xam ne wax dëgg yàlla ngëneelu Serigne Touba tey yàlla ci loxo Cheikh Moussa Cissé la ko teg waaw loolu nag du wonewu du tiitaru waaye li yàlla dogal la ndax Serigne Touba lu ëpp ci li ñuy wax ci moom téere yi mu tagg yonent bi ak ay jaloreem la ñuy wax waaye téere yi mu jàngale xam-xam ak wax li ko tax a jóg duñ ko laal te téere yooyu moo tax a jóg Serigne Touba Serigne Touba ñëw fi pour wone lennam ak kenn kum koy won ndax yàlla doy na ko seede ñëw fi ngir jommal nit ñi ñëw fi ngir ñu ne moo mën lii moo toll fii moo nii moo naa loolu du Serigne Touba Serigne Touba daal mooy ana minallaahi ilallaahi ay na muridullaahi damaa jóge ci yàlla jëm ci yàlla ànd ak képp ku nam ma jëm ci yàlla mu jaral ko mu tas daaray jàngale alxuraan ak a bind sos daaray tarbiya maam Serafal di nga xam ne moom mooy bunt bi képp kuy murit te di ko weetewoo te muy dëgg ci yow maanaam ci fi ñu dàkkantalee murit tey ni maam Serafal doxee rek mooy yoon wi ku ko teggi doxewoo ci yoon wa ndax moom moo wax ne mooy baabul muridullaahi te maqama boobu maam Serafal doxe ca yàlla suñu borom la tàmbale damay faral di wax ne te mu wax boo xamante ni boo teeyul doo ko dégg ma ne kenn du doon jullit te doonoo murit ba pare loolu mënut ne jullit kenn du ko doon te doonoo murit ba noppi wax ju rëy la waaye gu neex a dégg la waaye itam kenn du yegg ci yàlla te doonoo Baay Faal ba pare waaye nag kenn du dund ci yàlla màggal yàlla te doonoo yàlla li may wax nag ci maqaama laa ko teg waxuma ko ci ay tur ak i yére baatu murit ci arab mu ngi jóge ci verbe bu ñuy wax iraada mooy namm waaw boo namm la doon jullit ndax di nga doon jullit kon kenn mënta doon jullit te doonoo murit nit ñi nag dañu jël murit tënk ko fii ci Cheikh Ahmadou Bamba te murit mu nga tàmbalee ca yàlla innamal amruhu iza araada baatu araada boobu arab bu la joxee verbe da ciy yokk m muy miim pour mën la jox tur buñ ne rasulu mu yokk ci miim muy mursal rasul mooy mission bi mursal mooy kiy dox mission bi kon innamal amruhu iza araada suñ borom nee ne bu ma dogalee iza araada ci namm shay an mbir an yaqulu lahu kun fayakun dama naan nekkal mu nekk kon yàlla moo njëkk a doon murit kon yàlla bu doonuloon murit àdduna du am kawnu bi du am parce que namm yàlla suñu borom bi mooy lii ñuy gis ni yëpp ci suñu namm suñu borom gi la jóge kon kenn mënta am dara kenn mënta yegg fenn kenn mënta jotee ci dara te doonoo murit ba noppi ak fu mu mën a doon moo xam ca baar ba la moo xam ca football ba moo xam ca yàlla moo xam fu mu mën a doon kon képp kuy noyyi di dox di dem rek murit nga boo demee ca téere sëñ Babacar Si Amat Masayaaw ba nga xam ne moom ca lay wax ab delluwaayam ci Cheikhuna Tijaani Chérif mu ngi naan yasqil muridiina min ka'sil wusuuli li qadratillaahi mu ne yow murit bi muy kan yow aji namm ji na nga naan ci kaas yooyu nga xam ne al wusuul yi ñoom ñoo lay yóbbu ci pays suñu borom ba boo demee ci téere Baay Ñas ruuxul ëddëb ba da nga fa fekk mu utiliser baat boobu ba ci Cheikh Abdou Khadre Jeylaani kon murit mooy maqaama waa ji nga xamante ni taxaw na am lu mu yëg ci boppam namm ko war a jóg dox jëm ca loola moo xam nag loolu fu mu mën a jublu rek bu boobaa dafay doon muritu loolu kon kenn yàlla sax mënta def te nekkul murit
bi loolu weesoo ba nga xam ne nekk nga nag murit mooy namm nga mënoo jot ci yàlla dara te doonoo Baay Faal ndax gaañe ba ñu tuubee ba xare Badar jotee suñu borom dafa ne ngërëm gi mu ngi jëm ci ñooñu nga xam ne ñoom ñoo dem jébbalu ci yonent ba ca taatu garab ga te fekk na tuub nañ di def mbir yi nga xam ne moom la lislaam jàngale tey xeexal lislaam waaye keroog ba ñu jébbalee seen bopp yonent bi booba maanaam la seeni mbir commencé ñoŋ te lan mooy jébbalu mooy Baay Faal lan mooy Baay Faal moom la suñu borom wax ne ba mu doxalee ndigal ne na gaaña dem na yonent bi dem bi yonent bi gàddayee jëm Madina suñu borom daal di wax ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo gàddaay seeni dëkkuwaay ca Màkka kon mooy lan ñu bàyyi seeni kër bàyyi seeni soxna bàyyi seeni njaboot ak seen alal dem fekki yonent bi ñooñu la yàlla gërëm loolu mooy Baay Faal Baay Faal mooy ki bàyyi lépp faale yàlla joxe na lépp ba jël jëmmi boppam ji jox ko yàlla te bi yàlla bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di riña astafurlah di gàddaay wane na foofu fan mooy jeexitalu dayo Baay Faal mooy lan ñëw na woo Seydina Ali ne ko fii ma doon tëdd fa yére yi ma doon sol ko mbàjj yi ma doon sàngoo ko te nga toog xaar ndax man ma génn mën a rëcc yéefar yi nga xam ne ñoo ma bëgg a sànk waaw man loolu tey bu ma ko defoon sama taalibi wala sama doom dañ naan reylu na ko dañ naan sànk na ko lu tax tëralu fa doomam kon parce que Seydina Ali dafa jébbal boppam yàlla ne moomatuma dara te yàlla nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo xeex ba daanu ci sama toolu xare man yàlla yéen a foog ne dee nañ waaye deew yi ñu ngi dund fii ci man yàlla kon nag loolu la Seydina Ali namoon ba bi mu jébbalee boppam yàlla ndax suñ borom dafa wax ne umir na ci alxuraan ne umir naa maanaam digal nañu digal gu dog goo xamante ni teggeekuwul ci kenn amul à peu près maanaam ñépp la war an muslima ngir ñu jébbal suñu bopp ngir ñu jébbalu lillahi rabbil alamina ci ki nga xam ne moom li fi nekk yépp muy yàlla waa léegi moom yàlla fu ñu koy fekk ba jébbalu ci moom te aaya bi loolu la wax di umir naa an muslima li rabbil alamina digal nañu digal boo xamante ni impératif la mooy décret présidentiel boo xam ne comme bi Macky Sall ne nuñ ko waxee toon ci jamonoy koro restez chez vous ku resté wul chez vous gis nañ fi vidéo yoo xam ne gis nañ fi ay Usain Bolt yu policiers yi dàq ba ñuy bëgg a dee ak yeneen parce que ndigal li dafa war ñëpp amul xalif général amul sëriñ amul waliyu amul kenn parce que moom la ko yàlla jox yàlla nag ndigal lu mel noonu la joxe ci alxuraan ne umir naa digal nañ ñu an muslima ngir ñu jébbalu ngir ñun ñu jébbal suñu bopp lillahi rabbil alamin ngir ki nga xam ne mooy borom xaalam bi muy yàlla te ku ne xam ne ni jébbalu mooy da ngay jël sa bopp am ci koo ko dem jox léegi ñoom fan la ñuy fekk yàlla ba jébbalu ci moom question boobu duñ ko tontu ba pare ñu bëgg a woote woo murit woote woo tijaan woote woo xaadar woote woo layen du sotti parce que pour mu sotti da ngay def ndigalu yàlla yi kon léegi nag bu fekkee ne yow yàlla nee na jébbalu leen ci moom yow nga ne kenn du xam yàlla léegi nooy jébbaloo ci moom yow nga ne kenn du gis yàlla léegi fooy jébbaloo ci moom fii ñi fi am sëriñ ñëpp ku ci demoon ca sa sëriñ moo xam foo mën a jébbalu ba nga fa demee fekkoo ko fa ndax di nga jébbalu doo jébbalu kon dafa am loo xam ne bon sens la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru dafa di ngëneel ak ndimbal ci jamono te yàlla def mu jaar ci loxo Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul jaaree ci ay loxo ba mat li mu doon ni ko maam Alaaji Malick defee Cheikh Abdou Khadre Djeylani Bu Kunta ca Njaasaan Cheikh Ibrahima Niass Baye ba ñoo ñëpp daj amul kenn ku fi yor dara mbaa nga mat fi dara te du fekk ne dañ laa dimbali foog nit ñi nangu loolu waaye tey tarixay Sénégal ak diiney Sénégal diiney xëccoo la ak diiney parparloo maa la sut maa la gën sëriñ te ñi koy wax ñëpp du ci bari la ñuy wax dara leeru leen ci fa yàllay joxe màqaama yi jegewuñ fa sax ba fay yegg léegi yow fi yàllay joxe màqaama yi fi Macky Sall di signé ay décret xamoo fan la nga bëgg koo am noo doxee kon nag bu fekkente ne yow fa mbir ya di xewee fekkewoo fa kon yow nan nga bëgg a taxaw ci mbir yi di ci coowoo di ci xëccoo sama sëriñ a sut diw dalaa wóor yow da ngaa fekke fi yàlla y joxe garaat
fan ana fan ngay dox ci alxuraan ba mu jeex nga gis fa yàlla di wax ne jamono ngi ñëw diw dina wàcc ci jamono diw dina wàcc ci jamono te ñun alxuraan la ñuy àtte woo. kon lu waral coow li xëccoo bi mooy la taxoon ñuy wuti sëriñ daf ñëw réer tey sëriñ dañ ko def affaire askan ak affaire sant ak affaire aada te yàlla faalewul loolu. yonti yàlla nuuhin ba doomam ja nga xam ne moom la gënoon a bëgg yàlla dafa def kooka bañal ba bi mbir mi demee ba bëgg a xew mu ne ko yaa rabbi ibni yow sama borom sama doom ji mu ne ko laysa min ahlika kii bokkul sax ci sa waxul sax bokkul sax sa ci sa njaboot gi min ahlika bokkul sax ci sa mbooloo jegelewul ko sax njaboot pour wane ne dagg na deret ji suñu maam Ibrahima mi nga xam ne moom lañ wax ne moom mooy baayu maanaam diiney tawhid gi muy diiney kennal yàlla gi hadis indi na ne bu yowmal xiyaamee dina wax ak suñu borom ne ko yow suñu borom de da nga ne woon man dooma gàcceel mukk mu ne ko waaye bés bii de di bésu teraanga dinaa am gàcce man ma dugg àjjana sama baay ba asa dem sawara te mooy sama wuyjur suñu borom ne ko man deflantewu ma ak naafiqi deflantewu ma ak yéefar yi la ma waxoon duma ci dellu daal dina ko Ibrahima xoolal ci suuf mu xool ci suufam gis baay ji ñu soppi ko def ko bukki li may wax ni xaddis a ko wax de yeew tànk yi nde ci kanam ak ci ginnaaw dóor ba yaram bi yëpp daggatoo téere xaddis bi dama ko fàtte indi kër ga bi may génn mu ngi foofu ci ay xaddisul xudsi la ba yaram bi daggatoo yëpp ñu diw ko ay ngeen baal ma ci wax damay jaar ci digg pour ñu xam ne yàlla caaxaanul ay puub lañ ko diw ba yaram bi fees malaaka yi jàpp en l'air sànni biir sawara Ibrahima nga xam ne tey yonent yu baax yëpp astafurlah yonent yi yàlla gën a feeñal ci ñoom seen ngërmande nga xam ne ñoom la gën a jëmmal seeni mbir moo leen jur moom suñu maam Ibrahima bu dee moom la yàlla rusul jël baayam ba toroxal ko nele ay doomu sëriñ taxut a wax Sénégal nañu waxante dëgg te bàyyi raayante beeg bàyyi wax lu waxuwul gis nga sëriñ yi fa ñu yegg ba waxee fa nga wax seeni wax te xamoo fa ñu yegg ba waxee fa xamoo la ñuy wax la mu doon da ngay juum te loolu moo dal ñu bari sëriñ Tuubaa nee na zimaamul wara asri ladallaahi fii yëddi mu ne nosu bandax bakkan yi nosu mbindeef yëpp yàlla teg na ko sama loxo bi léegi nu sëriñ Tuubaa di def yónent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee kii nañ ko wax rek nan la yónent bi sëriñ Tuubaa nu muy def yónent bi te yonent bi lon ko large ko saayiran wa baatina lu mu am jëlee ko ci yonent bi te moom li mu wax Serigne Touba li mu wax du deñ léegi loolu noo koy lijjantee ngay wax di daanu rek di mbëkkaloo nit ñi miir ñi Serigne Touba loolu taxu ko woon a jóg dafa ñëwoon pour defar ay nit yu sotti yoo xamante ni dañuy doon jaamu yàlla yoo xam ne yàlla dafay wone feeñal ak ngërëmam ci moom waaye ñëwul pour miirloo nit ñi ak kannasuloo nit ñi. waxtaankat yi wax nañu wax li nga xam ne moom la sëñ bi jàngale te muy jariñ jaamu yàlla yi la mu woy yonent bi nag kooku ku ci nekk mën nga caa barkeelu ndax ñun ñëpp yàlla mayuñu fasaa googu ak mën googu moo tax mu def ñuy toppante ndax nee na moom la neex mu sutalante daraja yi te nee na yonent bi antal karimu anal qadimu doxaran udimu fii ka sanaay yow yaay ki nga xam ne mooy li ñuy woye alkarim mooy tedd ngay yàlla suñu borom gi yow la anal xadimu man maay ki lay liggéeyal ngir am ci ruusitu tedda nga googu te pourtant nee na zimaamul wara asri la dallahi fii yëddi nañ ko lijjanti Cheikhuna Ahmad Tijaani Chérif nee na bi suñ borom ne kun ca maam aadama ba ka muy mujjee wax kun ci doomu aadama di ay nitu yàlla nee na sama ñaari ndëggu tànk yi mu ngi ci sa kaw kon amul kenn ku ci génn waaw loolu léegi nuñ ko mën a lijjante Cheikh Ibrahima Niass bàyyi fii ci Kaolack mu ne ana nafs wal afaax mahma rayta taraani fa inni kulla min hindi mu ne man maay bakkan yii ngeen di gis kon ñun suñu bakkan yëpp bàyyi nee na moom la ak gox yi mu ne fu ngeen xool man ngeen di jàkkarloo kon kay Baye Niass wax na ne moom mooy bakkanu yonent bi mooy bakkanu Serigne Touba mooy bakkanu Cheikh Abdou Khadre Diallo mooy bakkanu Cheikh Ahmad Tijani Chérif te bokkonte wuñ jamono kon ni Serigne Touba waxee ne nosu bakkan yaa ngi fii ci moom Baye waxaat na wax boo xamante ni wane ne kon bakkani Serigne Touba bakkanam la loolu nuñ koy lijjante te kenn ci ñoom sa wax du daanu
waaw léegi Cheikh Abdou Qadir Jilani kaamili jëli sultaani lawi yaay moom mu ñëw ne leen waaw léegi yéen yii yëpp wax ngeen ko baax na waaye man mii mulku nii akbaru min mulku laay man sama nguur man Jilani moo sut nguur ak yàlla kon léegi ñoom ñëpp seeyaat nañ ci waxu Jilani gi Jilani téewaat mbir yi léegi lii nees koy lijjante kon nañu bàyyi taalibe parloo te doon ay taalibeewu lijjanti la nga xamante ni mooy dëggu yàlla gi yàlla li tax mu indi ñu fi du ay fo du ay caaxaan ndax dafa ne kuntu kënzan muxfiyan lam uxraf mbaa boo kuntu kënzan lam uxraf dama nekkoon di mbóot secret bu fàddu mu ne fa ahbabtu maanaam baat boobu ku ko dégg sax da nga wër a tiit fa ahbabtu mooy bi ma bëggee waxul bi ma nammee ndax bëgg moo gën a for namm ndax li nga namm boo ko gisee gisaat ko rek mu soof la waaye li nga bëgg moom foo ko fekk doo ci am sago baat boobu la yàlla utiliser mu ne bi ma bëggee ñu xam ma mu ne fa xalaxtu xalxan dama bind mbindeef mu ne fa taxaraftu bii nag ci mbindeef moomu fa lañ may xamee léegi mbindeef moom ban mbindeef la kon yàlla xam ko rek moo tax mu def lii mu def asamaan seeg ni mu toll suuf seeg lépp ni mu toll pour ñu xam ko rek moom yàlla rek moo tax mu def loolu moo tax mu ne inna fi xalqi samawaati wal ard waxtilaafi layli wan nahaar la ayatun li ulil albaab mu ne naka ni ma bindee asamaan yi ak suuf si loolu ay junju lañ ñeel borom xel yi mel dañ ko laaj ñan ñooy borom xel yi mu ne allazina wallazina yazkuruuna allaha qiyaaman wa qu'uudan ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawaati wal ard mu ne naka ni ma bindee asamaan yi ak suuf si di dugalante guddi gi ak bëccëg gi loolu mooy aaya yi kon ana aaya yàlla yi waxuma ñun suñuy aaya yàlla ay aayam nee na mooy asamaan yii suuf si guddi gi muy dugalante ak bëccëg bii mu ne wa fil ardi aayatan lil muqinin ci biir suuf si ci kaw suuf si ay aayaa ngi fi ñeel ñi nga xamante ni dañuy xeltu ñeel ñi nga xamante ni maanaam dañuy settantal mel ni dañ ko laaj ñooñu mooy lan mu ne allazina yazkuruna allaha qiyaaman mooy ñi nga xam dañuy tudd yàlla di fàtteku yaa qiyaaman bu ñu taxee wa qu'udan bu ñu toogee wala junne ak bu ñu tëddee wa yatafakkaruna ba pare nag ñuy xalaat ci lii yàlla bindee lii mel ni dafa am lu ñu yëg seen biir ñu ne rabbana maa xalaqta haazaa baatilan lii nga bind ni daal ay foo taxut gis nga pour bañ a guddal yàlla fowul foluwul te àndul tamit ak kuy fo Cheikh Muntaxa mii ku ko xool xam ne du xale te ku ko xool xam ne du ku ñuy nax di ko foye kon bu jëlee alalam def ci lii waroon koo def ci leneen mu xaj ci moom dafa bëgg a taxaw fa nga xam ne fa la yonent bi taxawoon ne képp ki nga xamante ni nee nga way gëm nga te képp ki nga xamante ni nee nga jullit nga da ngay yéene sa moroomu jullit li nga yéene sa bopp li nga xam ne nag moom la suñu borom wax ne moom mooy ñuy jariñ du ay lekk yu bari du ay naan yu bari du ay kër yu rafet du ay daraja du ay tur du loolu yépp boo jëmee ci suratu jumaatu suñu borom mu ngi naan moom yàlla moom moo génnee ci biir ñi nga xamante ni ñoom amuñu téere ab yónnent boo xam ne daf leen di jàngal aaya suñu borom yi bu leen jàngalee aaya suñu borom yi ba ñu nangu ne lii dëgg la ñu ñëw jébbalu ci moom wayu zakkihim mu daal di leen laabal kon mënuñoo laabal seen bopp mu laabal leen ba ñu laab wa yuallimuhum kitaaba mu xamal leen téere yàlla bi kon aaya ya lay jukki junju leen ba ñu dégg mu raxas seen xol raxas seen xel raxas seen ruu mu doog leen a xamal téere yàlla bi wal hikmatu ak hikma suñu borom nag wane na nag lii mooy wane moom maanaam ak kawem akuk matam ndax ñii xamuñu woon dara lu dul bi ñu amee koo xam ne suñu borom da koo jëlee ci ñoom jox ko ay mbiram ñooñu kooku ñëw jàngal leen laabal leen gindi leen wan leen yàlla suñu borom wan leen téereb yàlla bi ba ñu buñ ko jàngee am yàlla waaye mu jox leen hikma boo xamante ni maanaam fu ñu waxee nit ñi yëg ne lii di wax ni leer la te dëgg la yemu ca de mu ne ak ñay ñëw ci seen ginnaaw te boo jokkooguñu kon ñun ñëpp foofu la ñu duggee xoollam ci teg mu ne zalika fadlullahi yuuti man yasha wallahu zul fadlil azim mu ne lii nii lii mooy ngëneelu suñu borom
mooy xéewalu suñ borom bi yuuti man yasha moo koy jox ku ko neex. kon yàlla du ay sant da ni mu ko joxee ku sant Mbàkke da koy jox ku sant Ñas jox ko ku sant Si jox ko ku sant Gajaga ku sant Géy mbaa Pereira mbala Mendi. loolu fii la xewee waaye xewul feneen. ku ci nekk ci ñun boo toppee sa fukki maam da nga gis koo xam ne amaana beneen sant la am bu bokkal ak yow bii nga am tey ndax diggante bi lu ne xew na fi. kon xeet ak ci fii laa bokk ak yooyu amul njariñ te leerul. suñ borom mu ne nag lii nag mooy ngëneel. kon kay ngëneelu yàlla mooy nga dajeeg Cheikh al Murabbi bu mat Cheikh al Murabbi mu defal la lii yonent bi defaloon gaa yu baax yi mooy junju la gindi la xamal la sol la nga dem di gindee di xamle di solle niñ ko defee ci Cheikh Barka def ko Cheikh Muntaxa mu yéene ko ñi mu bokkal ci barab bii ngir ñu yeewu xam ne yàlla dañ ko war a wuti te wut gi ci suñu biir la ne ci ak toppante lay ne ci koo ko mën a toppee ba jot ko rek alhamdulilah ndax suñu sëriñ loolu lañ jàngal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru mooy laa ilaha illallahu ci la ñuy dund fa ñuy tënkee nag ci laa ilaha illallah mooy lan mooy ñun bu ñu waxee Cheikh Moussa dañ ciy dégg Cheikh Ahmadou Bamba dañ ciy dégg Cheikh Ibrahima Fall dégg ci Cheikh Abdou Qadir Jilani dégg ci Cheikh Ahmada Tijani dégg ci Cheikh Ibrahima Niass Baye dégg ci Cheikh Sidi Hamza al Boutchichia dégg ci Cheikh Abdou Qadir Jilani Cheikh Sidi Bouyo dégg ci mooy lan maanaa ba waaye du jëmm ja ñun président de la république la ñuy respecté moo tax bu rombee ñu taxaw waaye du Macky Sall du Ablaye Wade du Ousmane Sonko du Senghor parce que ni ñu fi juddoo rek lañu fi juddoo fi ñu jaar ba yegsi ci àdduna ñun foofu la ñu jaar ba yegsi àdduna fi ñuy jaar ba génn àdduna ñun foofu la ñuy jaar ba génn àdduna mooy ruux ak jëmm day tàqali ko